ndax ci Seydou rek laa nekkoon demaguma ci alxaaji demaguma ci Mouhamadou duggaguma ci Mansour Seydou rek nga yem kon ameel naa leen ñett kon ñu doyloo ñaari Oustaz Souleymane waaye Seydul xaaju hunaka man xajja wa man xajja wa laysa kullu man xajja qad xajja wa Mouhamadul Mansour xajja labba taafa daara rawa aba xaka est-ce que xam nga maam Alaaji Kebe est-ce que moo jur suñu Maxtaar Kebe est-ce que bi mu bindee xasida tawdal jalaalati ngeen baal ma shahidallah tawdal jalaalati dafa woo Baye Réwdu Sàmb ak Baye Móori ca Tiwaawan ni leen kaay leen Alaaji Mansuur dafa woote jotaay waaye damaa bëgg ngeen mokkal way wi bu demee ba toog ngeen tiim ko di ko wax est-ce que xam nga li gën a soof ci tàgg ñu lay tàgg nga xam ne nañ lay waxal nekkul ci yow da ngay soof waaw waaw ñu lay tàgg nga xam ne nañ lay waxal tojoo fenn da ngay woyee foo toj da ngay waye de dëgg la nee na maam Mansour jox leen xasida bi ñu mokkal ko maam Mansour toog moroom mi wër ko radiyallahu ni ko tawdal jalaalati est-ce que ki yéen ngi sabran qalbukum salima ya mujibal qawmi soodin wal bayaadini est-ce que Alaaji Mansour xam nga deretu garmeeg wëlli yu la boole ci jëmmam ndeysaan mu toog ba yàgg yëngal bopp bi ba mu ñetti yoon ñu ko waxaat ko waxaat ko waaw tawdal jalaalati sabran qalbukum salima ya mujibal qawmi soodin wal bayaadini cheikhul qawmi yëngalaat bopp bi te boo gisee Alaaji Mansour boo ko xoolee xoolaat ko du bokk ak ka nga njëkkoon a gis Alaaji Mansour bu dee wax ak yow ci xam-xam ba la ngay dégg mooy gën a fort la ngay jàkkaar lool ci mbind ma Alaaji Modou Fall Alaaji Mansour bala mu daan mën a bind courant coupé balaa mën a bind courant coupé gis nga bu courant coupé nii lampe yëpp fay nii waaw boo ñëwee jox ko këyit ba si bi Mansour ko mosoon a télévis nii la def allahu akbar day tëdd wala bind maa gën a rafet nag mu tëdd boo ko xoolee da nga naan waa lii calligraphe bu am jot moo ko bind wala déet billahi jibal qawmi ida kunta faniyan fi llaahi yuti'uka kullu shay'in fi lmaxluqaat dëgg la am na foo yegg ci yàlla loolaa loola la wallaay loolaa la gën loolaa loo wax a gën loo waxul loo def a gën loo deful Oustaz Souleymane moo daan toog ba yàgg mu ni man de Mansour tibb defar nit ba mu yegg ci yàlla mi ngi ma yombe comme tibb suuf ni mu ma yombe allahu akbar maa wax loolu laa ilaha illa allah bi ko continué tawdal jalaalati yow de Alaaji Mansour yaay doju ngor ni mu toll Seydou Hadji Mansour noonu nga toll ci grandeur sabran ci muñ xalbukum salima Maam Mansour nee na naqar ak mettit soxor iñaan jotuma koo xam ci sama dund ñu ko siru tax mu ñu la xat raada